ñoo ñëw di la siyaare ndax suñuy waajur tey ñoom la ñu àndal ñu jóge ci gox yu fasantu ko fii ci biir Touba toll ci téeméer ak juróom fukk ñeent ñi ngi ci biir saal bi ndax ñun ñoo yor kàddu mbooloo mi ci des mépp ñi ngi ci ëtt bi li ñu indi dañuy sag njaboot te dëkk ci dëkk bii te ñun de man Moustapha mii yàlla def na Serigne Bassirou jox ma baytu Mawahibou Akyas lu toll ci fukki at ci ginnaaw ne ma àndal ak ndaw ñi ci dëkk bi di liggéeyal Serigne Touba sama bàjjan soxna Bali mag ñu cay jàppale ca liggéey booba suñu baay suñu Serigne Abdou Samad mi ngi ñuy jàppale ci liggéey boobu kon liggéey bi ñu nekk ñun ndawi Touba Mawahibou Akyas Mbàkke nga gis ñu ak nga bañ ñoo gis nga yëg lañ nekk ak nga bañ ko yëg mooy liggéeyal Serigne Touba képp man mi ko jiite nekk te nekk ca bopp ba Sëñ Touba def na bokkuma ci benn parti politique fukki at yi ci loolu lay soññ ndaw ñi ci loolu la ñu nekk ñun ndaw ñi loolu lañ bëgg Mbàkke nga dalal sa xel bu baax ci ñun te xam ne yëg nañ ne de am na lu lay naqari ci dëkk bi des fois lu jóge ci ndaw ñi waaye ñun ñii di Mawahibou Akyas ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax ba la nga xamante ni Mbàkke bëggoo ko doo ñu ca gis wala du ñu ca dégg suñu waajur yi nag ñu àndal te suñu baay Cheikh Faye ak suñu baay Mor Dia ak soxna Aji Diop suñu yaay soxna Aji Diop ñoo jàll si nii ñoo jiite téeméer yooyu ma lay wax ak juróom benn fukk Mbàkke tey suñuy tànk nekk loo xam ne jàpp nañ ne ndaw ñi ci biir dëkk bi te ñuy doomi dëkk bi te juddoo fi yaroo fi màgga fi jànga fi alxuraan tey ñu ci bëri ci ñun di ay commerçant te ñu ci bëri ci ñun nekk ci daayira boobu ma lay wax dañoo am ay jafe-jafe lu toll ci at jafe-jafe yooyu mën naa ne la nguur wala ministre de l'intérieur bi nga xamante ne nii moo yor kaaraange biir réew mi depuis at mii ñun ndawi Touba dañuy am ak moom ay mbir yu yéeme ba fii may waxee yow lu toll ci téeméer ak fanweer ñi ngi ci kasom Mbàkke ak bu Jurbel ka fa gën a yàgg fa la tabaskee daaw muy Serigne Abdou Sylla fii la nekk ci 28 du commerce ka fa gën a kii Serigne Assane Mbàkke mu Serigne Ateex mu Serigne Fallou def na fa ñeenti weer ak téeméer ak fanweer yooyu yëpp Mbàkke ma lay tuddal waaye lañ leen fa tëyee daa nekk loo xamante ne nii ay mooy yëngu-yëngu politique yooyu ak xew-xew yi fi mujj xew ak ñenn ñi nga xam ne ay nit ñoo leen di boole ak ministre de l'intérieur boobu ma la tuddal muy Antoine Diome ndax man mii kan Mbàkke lu toll ci juróom benn weer ci ginnaaw man mii dañ ne ma damaa def nangam ba ñu yóbbu ma Jurbel ba nga yë ba Serigne Moussa yëg ko ba wooteelu fa ca lañ may soog a bàyyi mu am kon téeméeri ndaw ñoo xamante ne ni ak fanweer maa ngi ñoom ñoo bokku jafe-jafe yooyu noonu ma ne leen amuñu fenn fuñ ko mën a jooyee waruñoo def dara ci biir dëkk bi loo xamante ne ni sëriñ bi dina ko dégg déet di am dara lu ñuy naqari ci ñun moo tax ma ne leen man de benn buntu laa am benn yaakaar laa am muy dem ci sëriñ bi mu yëg loolu ñu eggee ko Mbàkke lii moo waral tey suñuy tànk ñoo ngi lay ñaanal nga am ngërëmal Sëriñ Tuuba ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér waaw ndax ñun de suñu sanga mbëggeel gi la mbëggeel ba ndaw yu bëgg ah ñun de kenn duñu tuur kenn duñu dóor kenn duñu jaxase yow ñun de yow rek la ñuy topp yow lañ bëgg di la ñaanal nga yàgg fi te wér Mbàkke yàlla nga fi yàgg lool te wér Sëñ Tuuba mi ngay liggéeyal Mbàkke yàlla nga am ngërëmam. jërëjëf Cheikh Moustapha Lo toogul màggale tuuti Moustapha toogul màggale Moustapha sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin kaddu yi nga yëkkati sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin nee na kaddu yi nga yëkkati dégg na ko xam ne na njaboot gi ak njabootam la waaye li nga wax lépp dégg na ko te incha allah lépp loo xam ne yitte seen yitte la yitteem la moom mii ndax li nga xam ne maanaam li mu bëgg rek mooy li ci dëkk bi muy war may dëkk bi ñu sàmm ko waaye li ngeen wax dégg na ko dees na ko saytu ba lépp loo xam ne war na ci rek incha allah bi des na leen ci taxawu dimbal leen ci te yàlla ta ak jëmmi sëñ Tuubaa alhamdulilah rabbil alamin tàlle mu ñaan bismillah يمسي ويصبح فيه
خدمة ووداد عطاه في دوام